am na beneen pàcc ba nga xamee ni am na solo torop ci livre bi mooy Ousmane Sonko digganteem ak armée junj naa ko naam ci li weesu waaye day laaj ñu del si ci wàcc digganteem ak police digganteem ak gendarmerie digganteem ak magistrat ku ne dégg na fi Ousmane Sonko magistrat bu yor dossier am sikk na la xaañ na la xarab na la buñ la affecté déplacé la yoratoo dossier bi fàtte na la ka ci yor dossier ba bokk na ci complot bi muy wax ba tax na xupp nañ fi ay magistrat yëkk nañ leen lu ne ba ñoom ñu seet bi seen bopp ci àtte bi ma jàpp nag ni bu fekkee Sénégal dafa nekk réew moom nii lu waay neex wax magistrat lu waay def ko kon nag war nañu tiit ci ëllëgi réew mi ma jàpp ni ku mel ni Barthélemy Diaz kuy fàttaliku tëj nañ ko fi kaso lu ëpp juróom-benni weer la ko waraloon mooy daa saaga ay magistrat li ñuy wax outrage à magistrat ñëpp di ko dégg magistrat yi naqarlu ko yoon teg ko loxo daan ko Ousmane Sonko nag dafa li mu wax ak magistrat yi dafa naa ne la Barthélemy Diaz matu ko asaka loolu nag jógu ci tëkku na fi ay magistrat ay nitam tëkku nañu ay magistrat saaga nañ leen menacé nañ leen doon nañ fi jéem a song sax ay këri magistrat ba am na ku ca dee sax ci événement yi nga xam ne moom bu joon a xew juin ci jéem a song kër magistrat ba ñu door ko bal kon yooyu yëpp tamit dafa nekk loolu nii mi ngi ci waaye li nga xamee ni que moo gën a doy waar ci mbir mi mooy du benn du ñaar Ousmane Sonko tuumaal na police ak gendarmerie ak armée génne ay information ya nga xamee ni que xëy na bu ci police ak gendarmerie wala ak armée sukkandiku woon réew mi mën naa tàkk fàttaliku leen ni 3 avril 2023 Ousmane Sonko def na fi déclaration ba nga xam ne ak waa PASTEF daa bañ ba armée lu musul def tontu responsable politique def communiqué kon nag loolu defe naa ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo loolu dellusi naa ci téere bi pour fàttaliku wax naa tamit jaar-jaar yi nga xam ne wala li Ousmane Sonko seq ak armée bi ak police chef yi armée ak chefu gendarmerie lu mu wax ci ñoom la nga xam ne wérut wala lu mu wax ci ñoom la nga xam ne mën naa féewale wala mu indi musiba ci biir réew mi kooku ku jàngaat téere bi di nga ko ci fekk am na pàcc bu ko jagleel lu jëm ci lu mel noonu. am na pàcc ba nga xamee ni nag taxaw seetlu la wala jàngat la ci Ousmane Sonko discours am discours bi ku koy seet li ñuy wax populisme moo di Ousmane Sonko ku mu jàkkaar lool la nga bëgg a dégg la lay wax seetul dëppoo na ak yoon am déet seetul mën naa nekk wala nekkut seetul ba xam waxu na wala waxuwul dafa jàpp ni te loolu ay jegewaaleem am na ñooñ ni ñu àndoon ak moom nettali nañ ko ni Ousmane Sonko moom li mu def ci xelam mooy jàpp na ni Sénégalais boo jàkkaarloo wax ko la bëgg a dégg soo ko waxee rek mu ànd ak yow moo tax te loolu ni populiste yi doxale ci àddina noonu la mel dañuy dikk fekk ki nga xamee ni xiif na mu ne ko dinaa la jox loo lekk ki nga xamee ni am na lu mu bëggul ku mu ni xëy na kii jàpp na ne bëggul mbirum góor jigéen mu ne ko dinaa fi jëlee góor jigéen kii bëgg na peine de mort mu ne ko dinaa indi peine de mort kii bëgg na lii mu ne ko dinaa def lii kii bëgg na lii mu ne ba nga xam ne day mujj day dugal loxoom ci loolu nii sax boo moytuwul tey bu yàlla dogaloon nguur gi nekk ci loxoom dina ko jaaxal wala mu dina lëj ci loxoom loolu indi naa ci ay firnde ci ay déclaration ya nga xam ne dama ko toppat benn ak benn di ko indi di wax naan kañ la ko def ak nu mu ko waxee ak fan la ko waxee loolu ma indi ci jàngat bu yaatu jàngat bi nag li muy indi moo di responsable politique ba nga xamee ni que yow mën ngaa bëgg lu neex waa MFDC pour ni da ngay wuti nguur gi ndax pour ñu jàppale la te waa MFDC bëgg a beddeeku ci Sénégal yaakaar naa ne tey bu sa pexe jubee musiba dina am ci réew mi wala dinañu tàqale Sénégal wala ak Casamance ma seetlu ni Ousmane Sonko responsable politique ba nga xamee ni la day wax lu neex salafiste yi ci seen façon doxalin diine bu jàkkaarloog ñoom wax leen la nga xamee ni que mooy li ñu bëgg a dégg mooy nañu fexe ba nga xamee ni seen façon diine dinañ ko fi jële ay nitam di ko wax ku ne dégg na fi Ngagne Demba Touré la mu fa wax ci seen projet Pastef
ku ne dégg na fi ay jëfin wala ay taxawaay ya nga xam ne Ousmane Sonko taxaw na ko lu wax ko lu neex mouvement salafiste yi wax naa fi tamit ay jàppale yu ko ay frères musulmans ak waa mouvement salafiste international di jàppale. ku mel noonu bu taxawee jàkkaarloog sëriñ si bu ko neexee mu dem sukk Touba ni diw mooy sama sëriñ ba léegi mu ni diw mooy sama sëriñ ku ne fekk na ko fi. bu ko neexee mu dem Tiwaawan wax la ñu bëgg a dégg wala mu dem Léona Niassène wala Medina Baye wax la ñu bëgg a dégg wala mu dem Ndiassane wax la ñu bëgg a dégg te fekk loola dëppoowul ak la nga xamee ni nekk na lu wér ci moom. kon loolu tamit indi naa ci ay firnde ak ay taxaw seetlu wane naa tamit ak beddi konteem gu muy def ci réew mi mu ni maire la Ziguinchor nga xam ne dafa nekk réew moom nii bërëb ba nga xam ne bari na fa ñañ ni bokkuñu ak moom diine. waaye ku ne seetlu la ni maire Ziguinchor musta nangoo teg tànkam ci église ba bañ koy inauguré sax te bari na lu ma indi ci ay firnde ci livre bi ni que kat ñëwee nekk ay catholique wala ñu nekk ay catholique Sénégal gis nañu ay doxalin ak ay wax ak defiinu Ousmane Sonko ya nga xam ne ñoom war nañoo mën a tiit ci seen ëllëg ci réew moom ni Ousmane Sonko moo koy jiite. loolu yooyu yëpp ay firnde la ya nga xamee ne indi naa ko ci biir livre bi di wane ni ak tiit guñ ci war a tiit. dama fàttali ci livre bi tamit waxtaan wax ne amoon naa ko wala lu ma seqoon ak ay kilifa yi diine yu nekk Touba. loolu ba ñu élection 2019 ba mu amee ba pare Macky Sall nekk président ñu fal ko mu am 58% des suffrages ka ca toppoon nekk Idrissa Seck am 28% des suffrages Ousmane Sonko moo ci toppoon am lu toll 15% des suffrages. campagne ba ku ne gis na ni ñu demee wax naa leen ba ñuy joxe résultats yi coow la ca am ak ñolti yi ca am. dafa am kilifa gu nekk Touba damay tudd turam ndaxte sama xarit la sama wóllëre la muy Cheikh Bass Abdou Khadre moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man di diisoo ak man di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee. bi élection yi jàllee daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi muy élection 2019 ma xëy dem seeti ko ñu toog waxtaan bi ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xam ne mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk na saxal li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ni ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ ma jàmbal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa ya nga xamee ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif bi di waxtaan ak moom te defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na ko ma biral leen li may njort ak li may ragal loolu nag li ñuy wax naan l'histoire m'a donné raison ndaxte kat gis nañu coow yi bi mu amee lu ñu doon aaye Touba ci activité politique wala fitna am na fa te Ousmane Sonko ki nitam ñoo ko fa def fàttali naa ci téere bi ni Ousmane Sonko organisé na meeting Touba bëgg faa dem police baare ko mu wax ko sofëram nañu foncé ci gendarmerie kooku defe naa ne sénégalais bu ko mas a def yoon dal na ci sa kaw ñu ni déet Touba gis nañ fa lu ñu fa mës a gis ñu dikk songu Touba ba ca barabu jumaa ja ñu def fa lu fa defu wut gis nañ fa ñu taal fa ay kër taal fa ay yëfi jàmbur ba xalif bi mu defee ba xalif bi sëñ Muntaxa ba mu gisee ni que lii kat ëpp na dayo mu jël kàddoom yëkkati kàddoom daal di ni maa ngi dénk sécurité Touba Baye Fall yi ba bu ñu fi tànkooti politique am fi ku fi def lu mel noonu nañ dal sa kaw kon lu mel noonu man séntu woon naa ko ni mi ngi ñëw te loolu mooy li nga xam ne nemmeeku nañ ko fa xew na fa loolu nag li muy indi moo di ni nga xamee ni que noonu la Ousmane Sonko doxalee ak ay niti salafistam yooyu
noonu lañu mas a doxale ci àddina bu ne fu ñu mas a dem kilifa ya nga xam ñoom lañu fa gën a ràññee ci kilifa diine ñoom la ñuy jéem a soofantal ñoom la ñuy jéem a tuutal ñoom la ñuy jéem a dindi seen daraja ñoom la ñuy jéem a fexe ba nga xamee ne askan wi dootuñu leen jox wekk wala dootuñu leen jox cër bi ñu leen joxoon ku ne gis na fi ni te kenn du ko weddi amul lu ñu fi yekkul kilifa yi diine Sénégal ci ñenn ñoo ko def mooy Ousmane Sonko ay nitam te mosu leen a aaye moo taxaw fii di seetaan ay nit di wax xalif général des mourides la nga xam ne jomb nañ ci jaaraat wala xel nangu wut nga koy tudd jomb nañ fee wax nañ fi loolu ni xalif général des Tidiane ak amul benn xalif général bu nga xam ne nekk nga fi yor diine te amul lu ñu tegul ci sa der wala lu ñu la wax la nga xam ne bu ko say taalibe ak say jegewaale déggee mu bur leen loolu gis nañ ko fi du benn du ñaar dem nañu ba nga xam ni loolu ñuy wax ci xalif yi dem na ba xalif général lu Ñaseen def na déclaration jàmm di woote jàmm ci réew mi ni xam naa li may wax sax moo ko waxee ba pare dinaa dégg ay saaga waaye du tere ma wax ko ndax jàmm réew mi moo ma ñor loolu du lu bees noonu la ñoom ñi doxale fu ñu jaar islamistes yi loolu la ñu doxalee Mali loolu la ñu doxalee Syrie loolu la ñu doxalee Afghanistan noonu la ñu doxalee feneen fa nga xamee ne ña ngi fay sax ay reen wala mujj fa la ñu mujj seen activité bi njëkk wala li ñuy njëkk seen jéego bi njëkk ci am réew mooy taqal kilifa diine yi ñàkkal leen farada ñàkkal leen fayda ñàkkal leen daraja ba nga xamee ni kenn dootu leen wekk wala kenn dootu leen jaxub cër loolu tamit nag wax dëgg yàlla dinaa ko ci livre bi indi ay firnde ya nga xam ni kenn du ko mën a teggi ni kat lii moo xewoon démb ak bërki démb am na pàcc ba nga xamee ni am na solo tamit ci livre bi moo di dama dikk wane ay déclaration yooyu nii Ousmane Sonko ak partem ñoo ko def déclaration bu ci nekk ma wax kañ la ak fan la ko waxee indi déclaration bi nii déclaration bi lii la ci wax loolu nag lii la ci yoon wax wane déclaration lu mën a jur ci am réew kon loolu ab jàngat la ba nga xamee ne nekk na ci téere bi te jàngat bu ci yaatu la boobu ni ku nafar téere bi di nga gis ni que kat dafa am ay firnde yu wér yuñ ci indi ci téere bi wax naa ci li nga xamee ni Ousmane Sonko ak ay nitam noonu lañu téye jigéen wala bët bu ñuy xoolee jigéen mooy luñ ko suufantale loolu ci seen i wax ak seen i jëfin dañ ko ciy seetlu indi naa ay tegtal yu ci nekk maa ngi fàttaliku bi nga xamee ni mbirum Adji Sarr xew na am na ay jigéen yu nekk Pastef te mu seet si Ousmane Sonko ba ñu ñëwee la ñu wane ñoom ñëpp dañoo ku nekk daa jël ak muuraay muuru sukk ci suuf Ousmane Sonko ñu tegal ko photo yi ba nga xamee ne daa mel ni ab sëriñ ñoom ñu wormaal ko jox ko cëru kilifa diine jox ko cëru kilifa di wane naan ab sëriñ wala ab jigéen yu baax wala jigéen yi lislaam nii la wala mën a mel réew moom nii nag du ñëpp du ñu ay jullit wala bu ñëpp dee jullit it am na ña nga xam ne muuru wuñu am na ña nga xam ne doxee la wuñu noonu kon loolu aussi ab seetlu la ba nga xamee indi naa ko ci téere bi pour wane loolu nii bokkul ci aaday Sénégal wala doxalinu Sénégal ñu jàppe jigéen ñëpp wala yemale leen dugal leen ci benn kàmb téye leen lu mel noonu loolu am na tegtal ba nga xamee ni ab gëstu bu yaatu ba nga xamee indi naa ko ci téere bi li nga xamee ni aussi indi naa ko ci ñi nga xam ne war nañoo mën a ragal Ousmane Sonko te loolu daf ci feeñ mooy li ñuy tuddee terrorisme wala psychose bu ñu taral ci réew mi moo di ba kenn ka nga xamee ne amoo sañ-sañ yu yëkkati sa kàddu wax ni lii àndoo ci ku ko wax ñu saaga la ba nga tooy xëpp dëkkale la néeg yow dëkkul waxal la nga xam ne dañu ci dal dee yemuñu ci foofu dañ lay song dal ci sa kaw gaañ la yàq sa alal yàq alali say nit wala yàq sa bërëbu liggéeyukaay lu mel noonu gis nañ ko fi du benn du ñaar téere bi delsi naa ci loolu indi ci ay firnde
loolu tamit jàpp naa ni que baax na ma dellusiwaat ci livre bi pour wan koo leeral pour que ñëpp gën a xam taxawaay boobu nan la ci demee. li nga xamante tamit téere bi indi na ko mooy li nga ci tiit gi nga xamante Sénégalais yi tiit nañu ci wax lu neexul Ousmane Sonko wala lu neexul ay nitam dem nañu ba kenn ñëwut a saqat livre bi sax naam firnde la ci bi mu génnee affichage public kenn nangu koo def ni dañuy yàq samay panneau loolu defe naa ni que Sénégal buñ demee ba kenn ñi wut a affiché ab livre bu ñuy jaay publicité ko defe naa ne kon tiitaange jot na ñu ni déet ñi nga xam ne dañuy jaay ay livre imprimerie yi sax nangu wuñ ko kii librairie yi nangu ñu woon a jaay livre bi jàpp ni ko buñ ko jaayee dañuy song seen imprimerie taal ko ñiy jaay journaux ci mbedd bi sax nangu wu ñu woon a jaay livre wala ku ko ci yor da koy dugal ci benn sac bu ñu la ko laajee nga génne ko ndax ragal ko dal ci sa kaw bu ñu demee ba nga xam ne Sénégal nag toll nañu foofu kon kuy sénégalais war ngaa mën a jóg taxaw ci loolu nag ci sababu lu mel noonu sababu ku bind livre bi la li nga xamee ne tamit moo gën a bokk ci sababu bind livre bi mooy taal bi ñu taal université taal bi ñu taal ay école taal bi ñu taal CESTI taal bi ñu taal bibliothèque université dañoo yàqal Sénégal loolu ni Sénégal pour mu dabu ko dina jafe ndax université de Dakar bibliothèque am boobu ba ñuy soog a samp université bi ak même archive yi nga xam ne ci colonisation ba la jógee ma nga fa woon di lakk ko ñi ko lakk ñan la ku ne gis na leen ñu filmer leen mooy ay rebelles yu jógee MFDC jóge ci àll ba xëy na jànguñu école wala xamuñu lu xew ñu yebal leen ñu ñëw fanaan université manifestation yi xew ñu xëy taal université di université bi tàkk ñuy fecc di tàccu di woy ya nga xam ne moom la ñu doon woowee Ousmane Sonko bu daal campagne électorale di ñëw Ziguinchor lu mel noonu ku mu naqariwul defe naa ni que xëy na réew mi kon ñoru la moo tax ñi tànqamlu bañ koo condamné wala bañ cee wax bañ cee àddu wala bañ koo ñaawlu jàpp naa ni que ñooñu aussi jar nañoo yedd li tax ñu bañ cee àddu nag moo di ragal gi may wax tiit ñu dal ci seen kaw tiit ñu wax leen lu ne loolu moo dal jigéen ñi nga xam ne bi ay affaire Adji Sarr xewee nanguwuñ cee wax wala nanguwuñ cee àddu ndax ku ci nekk ci ñoom da ngay nekk ay mouvement féministe di jàppale ñi nga xam ne li dal Adji Sarr da leen a dal jàppale ñi nga xam ne xëy na sax firdi Adji Sarr indi wuñ ko nga mën leen a jàppale waaye Adji Sarr bi mu xewlee dajeeg mel ni Ousmane Sonko xëy na am na ñu mën a xeex am na ñu mën a def lu ñaaw am na ñu mën a wax lu ñaaw ba tax ba kenn ñëwul a jàppale Adji Sarr wala kenn mënut a may nopp Adji Sarr pour déglu ko loolu tamit dafa nekk loolu nii dama ko nemmeeku indi ko ci livre bi indi ci ay firnde wane ci jàngat tamit lu mel noonu tax na tamit ma jox kàddu ci livre bi pàcc bu yaatu Adji Sarr pàcc boo ko ci jox moo di Adji Sarr yaakaar naa ne Sénégal yi déglu wuñ ko woon mayuñu ko woon fu mu waxe ñëpp ragaloon dañoo wax ak moom wala jëflante ak moom wala jàppale ko sax ba tumranke woon na ci réew mi dem na ba tumranke dem na ba wéet ba lu ay yooni yoon jéem naa faat boppam am na ci firnde yu ma fi indi ba mu jéem a dagg ay sidditam ba ñu yóbbu ko hôpital IHO bu Wakaam jéem naa tëbe fa mu dëkkoon pour xaru jéem naa labal boppam ci géej gi ndaxte dañ koo seetaan ñëpp dal ci kawam ñëpp di ko waxoo dëgg ñëpp di ko doo fi waxe kenn mus koo bàyyi xel kenn musu koo déglu moo tax nag bi ma amee occasion jox ko kàddu mu wax génne li nekk ci xolam loolu ku lire livre bi di nga ko ci fekk bari na ña nga xam ne bañ ko gisee bañ ko jàngatee seen xol tooy na am na ñooñ nii walbatiku nañu ni kat ñun kat fooguñu woon lii lépp xew na ci ñun kat fooguñu woon ni kat xale bu jigéen bi dund na lii lépp ba mu wanee jaar-jaaram woon fu mu jógee ak nu mu doxee ba agsi ci fa mu doon liggéeyee ak la ko fa dal lépp ak li xew ci ginnaaw bi defe naa ni livre bi indi na ay jàngat yooyu nii ci li ñuy fàttaliku ci nuñ ko seetaanee wala nuñ ko sàgganee indi na ci loolu nii ku nekk ku ko liiraat di nga boo xoolaatee sa bopp néew ma di nga ci am gàcce wala boo fekkee mas ngaa wax Adji Sarr lenn li wala nga xoole ko benn bët bi wala nga teg leen ci daram du ñàkk nga réccu ci dara
loolu defe naa ne pàcc bu yaatu la bam nii dinañ ko gën a faram-fàcce ba li ci Adji Sarr nettali di ay waxi xolam ay jooyi xolam Sénégalais yi mën koo gën a xam ci li ñu nekk. ay fan yu néew bi nga xamee ni Adji Sarr porté na plainte ak cooli bi mu amee mars 2021 ba am lu mat booba fukki nit ak juróom ñàkk nañ ci seen bakkan jamono yooyu gisante woon naa ak Adji Sarr maa ngi ko gisoon fi ñu ko làqoon muy ci Mariste dañ ko dugaloon ci benn appartement ay ñeñam denc ko foofu di ko nëbb ñemewul woon a génn ñemewul woon dem fenn ba ma demee ma gis ko toog ak moom waxtaan ak moom lu mat ñaari waxtu ci waxtaan wi doon naa ko laaj naa ko mu nettali ma histoire am ma doon tax xam nga léeg-léeg booy wax ak nit ki pour nga jéem a xam ba xam li muy wax wér na am déet dina am noo koy jéem a cabaxale wala noo koy jéem a caxe ma déglu ko mu wax ma seetlu lenn ni xale la ba nga xam ne xamul lu bari ci àddina xale ba nga xam ne nii lu maanaam ku innocente la xale ba nga xam ne daal wowul bët loolu laa nàmmeeku doon ci moom bi ma génnee ma ni sama ay nit ñu jege ci man leen xale bi ma gis day li mu wax jar naa déglu te xel mën na koo nangu bu ñu teewloo déglu ko day mbir dina feeñ xëy na nag loolu moo tax nangu ñoo may Adji Sarr fu mu waxee bariwul ñu ko dékk micro mu wax wala dégluwuñ ko ci ay anam ya nga xaman ni dina ko may mu yibbi li nekk ci moom bu ñuy fàttaliku jour àtte bi sax interrogatoire d'audience am matul ñaari waxtu tribunal bari woon na coow bari woon na xëccoo bari woon na ñoltu ba nga xamee ni sax xale bi mayuñu ko mu jottali wala génne li nekk ci xolam moo tax bi ñu ko àttee ba pare mu am lu ko naqari féral ko ba ku ne gis na ni da doon jooy ni niñ ma àttee du noonu lii nanguwuñu ni liñ ma teg nanguwuñ ko kon loolu ku nekk yaa ngi koy fàttaliku yàlla nag dogal fekk Adji Sarr afa amoon nisër jamono yooyu ak ku mel ni Gabriel Kane bi ko fatoon ñu doon def ay enregistrement pour génne livre pour wax histoire am enregistrement yooyu ëpp na fukki waxtu ak juróom Adji Sarr waxtaan jukki li nekk ci moom wax fa mu juddoo nu mu fa juddoo nu mu fa màggee nu mu fa yaroo fu mu jaar ba egsi Ndakaaru ak bi mu nekkee Ndakaaru fan la fi jaar lan mooy ay jaar-jaaram ak fa mu nekkoon lu mu fa dund ak lu mu fa fekkee ba lu ko yóbbu ci salon Sweet Beauté ak nu mu xamanteeg Ousmane Sonko ak lu dox seen diggante ak ñaateen la fa Ousmane Sonko ñëw nettali na sax ci waxtaan wi nu mu waxee ni noonu la ko Ousmane Sonko sàkku ak ba loola xewee lu ca xew lépp kon loolu jàngat bam nii dina ko nettali ci livre bi te détails yi bu ci nekk am naa yaakaar ni ko bu ko nit ñi gisee dina am lu muy def ci ñoom ndaxte kat nit ku ñu mësut a dégg mu wax la nekk ci moom lépp pour la première fois mu jot ci kàddu gi wax ni kat lii moo ma dal ak li ma dal nii la demee am naa yaakaar ni que dina jaadu bu ñu amee occasion bi ñu may ko mu wax am na lu toll juróom benn fukki xëtër yooyu nii histoire Adji Sarr la mu nettali boppam waxal boppam ci kàllaamam ak làmmiñam jaar-jaar yi te loolu musta am mu feeñ ci waxtaan wi loolu tamit livre bi indi na ko mu nekk pàcc ba nga xamee ni am na solo lool ci livre bi te ni ma ko doon waxee ñëpp ñi nga xam ne jot nañoo lire livre bi gis kàddu yooyu Adji Sarr wax ci am na lu mu def ci ñoom am na ñooñu sax seen xol tooy na ci. téere bi maa ngi ko tuddee Ousmane Sonko Adji Sarr mbir mi am na ci ñaari pàcc yu mag la benn bi jàngat bu ma def la ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr nu mu juddoo nu mu xewee ak yan jaar-jaar moo ci am ak xew-xew yu ci am
ak ñi ci ñàkk seen bakkan ak tolof-tolof yi mu indi ci réew mi fitna bi mu indi ci réew mi ma def ci taxaw seetlu tamit Ousmane Sonko jaar-jaaram ci politique ak nu ko ba mu doxal ba nu mu egsi fii ak lu ci juddu ak fu mu lëkkaloo ci politique boobu muy def ak ñan la ci àndal ñooñ nii kat buñ ko seetloo mën naa indi njàqare wala tiitaange ci réew mi loolu indi naa ci pàcc bu yaatu ci téere bi beneen pàcc bi mi ngi nekk ay waxtaan wagu yaatu wa nga xamal ni soxna si tudd Adji Raby Sarr wax na ko ci indi na ko ci leeral jaar-jaaram leeral digganteem Ousmane Sonko nu mu amee ak lu dox seen diggante loolu mooy ñaari pàcc yu mag yi nga xam ne moo seq livre bi nag liy sabab bi moo di dafa am mbir ba nga xam ne xew la Sénégal te mosu fee xew mooy homme politique ba nga xamee ni da nga di laaj réew mi te dugg ci ay mbir yooyu nii lu mat juróom fukki nit wala lu ko ëpp ñàkk la ci seen bakkan ñu yàq ci ay alal jàmbur ñuy seen kër lañ ci taal ñu yàq ci ay liggéeyukaayu jàmbur ñu yàq ci moomeelu jàmbur ñu fitnaal ci ay nit am ñu ci gaañu am ñu ci am ay tolof-tolof am ña nga xam ne xëy na lu ci bari yàq ci seen àddina yàqu na ci lu mel noonu bu amee man ma yaakaar ni que war naa ci moo def benn taxaw seetlu gëstu ko pour que mbir mi kenn bañ koo umpale mu leer ci kanam ñëpp ñu xool ku nekk lan moo ci nekkoon sa taxawaay livre bi li ma tax sax ma gën cee musuma am projet damay bind livre ci Ousmane Sonko Adji Sarr li ko gën a indi mooy bi ñu atte bi daanoo muy atte 1er juin 2023 ma gis ni bi atte bi daanoo parti Pastef dafa def communiqué dina armée def coup d'état ma ni parti politique buy sant armée buy def coup d'état man loolu républicain démocrate du ma ko seetaan ma ni déet mois de juin boobu lu mat ñaar fukki nit ak juróom wala ñaar fukki nit ak ñett ci lim bi gën a tuuti ñàkk la ci seen bakkan di ay ndaw ma ni loolu de mënee su koo seetaan beneen bi nga xamee ne nekk na ci àddina bi yëpp amee Sénégal naan lu xew Sénégal Sénégal la ngay tas Sénégal la ngay tànk moo tax sax livre bi ma tuddee ko le fait divers qui brûle le Sénégal àddina toogoon nañu fan ya nga xam ne amul benn télé wala benn rajo wala benn journal bu nekk ci àddina ba nga xam ne ubbeewoo ci mbirum li xew Sénégal tiis gi ak njàqare gi am ci biir réew mi lu mel noonu bu amee jaadu na ma def ci gëstu bu fekkee am naa ci possibilité bi te nekk nag ma nekk mbir ma nga xam ne dafa am la xam naa ko ci te ñàkkul xëy na ñu ci bari xamuñu ci wala lu toll ni li ma ci xam ndaxte dama cee gëstu di ci yàgg liggéey di ci yàgg bind di ci yàgg seetlu di waxtaan ak ñi ko séq di waxtaan ak ñi yor dossier yi di ci for ay xibaar di ko dajale di ci waxtaan moo tax bi mbir mi tawee ci juin ma toog wéet ak yàlla ma ni daal naa bind livre li ma jot a xam ci mbir ma wax ko su ko defee ku nekk ci ñoom di nga mën a xool looy ciy jële ma jàpp ni war naa mën a am njëriñ ci askan wi ndaxte dama cee indi ay firnde amul lu ma ci wax la nga xamee ni que amul firnde bu mu àndal bu dee dama ne diw moo wax damaa wax kañ la ko wax ak nu mu ko waxee ak fan la ko waxee bu ma nee diw moo def dama ni kañ la ko def ak nu mu ko defee ak fu mu ko defee bu ma nee lii moo xew dama naan nii la xewee lii moo ci juddoo ma jox kàddu indi ay kàddu Ousmane Sonko ya nga xam ni que bu ci nekk damaa wax ni nu mu ko waxee ak fan la ko waxee ma jox kàddu ki nga xam ne moom la ko seqal muy Adji Raby Sarr wane ci ay kilifa yi réew mi ñi yor réew mi ñi ko ŋànk luñ ci taxawee ak luñ ci jëfee kon nag ma jàpp ni que livre boobu ci li ma seetlu mooy ba mu génnee ba léegi amul kuy doomi Sénégal ku buggut a xam lu ci ne amul ku nekk ci bitim réew ka nga xam ne Sénégal ñor na la wala bëgg ngaa xam Sénégal nu muy doxee wala bëgg ngaa Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne que xam nga leen ci mu bëgg a xam nu mu demee loolu moo tax bi livre bi génnee Sénégalais yi song nañ ko laaj nañ ko nafar nañ ko am ñu ma sàkku ni ma bu ñu sañoon kat livre bi dina gën a tas ci réew mi kon dina baax ñu jéem a jukkil ñi nga xam ne dégguñu français
ñu jukkil leen ko pour ñu gën a xam li ci nekk. moo tax ñuy def livre bii di ko jéem a nafaral nit yi ci wolof pour ñu jot ci. ñàkkul bu amee yeneen kàllaama ya nga xam ne mën nañ ko cee defit daañ ko ci def terewul bitim réew livre bi ñor na leen moo tax am na traduction ba nga xam ni anglais la war naa mën a génn fii ak ay néew ay fan yu bari ay fan yu néew dina génn traduction boobu dinañ ko génne ci anglais. am na traduction ba nga xam ne aussi ay niti arab ya nga xam ne ñoo gis ni nga livre bi li ci nekk soxal na leen ñu ni ñu ko bëgg nañ ko ñu traduire ko ci arab ci làkku arab bu ñu ko traduire du ñàkk ñu mu jariñ ci biir réew mi ñi nga xam ne dégguñu français waaye arab la ñu dégg du ñàkk aussi ci nga xam ne dañu nekk ci ay réewu arab ñu dégg ko ndaxte dafa am ay pàcc ya nga xam ne dañ ko cee tudd muy islamisme radical ak relation Ousmane Sonko ak frères musulmans ak salafistes yi loolu aussi defe naa ni am na public arabe ba nga xam ne intéressé na leen ndax dañ ciy indi ay firnde yooyu nii ñi ko nit ñi bi ñu ko jàngee gis nañu que lii jar naa siiwal moo tax aussi ñu koy def traduction en arabe kon livre bi mi ngi noonu daañu leen ko jéem a faram-fàcceel daañu jéem a jukki li ci ne naam nag xëy na pour gën a xam lépp jàng ko ci français wala jàng ko ci anglais wala jàng ko ci arabe mooy tax gën a am détails yi ci nekk yëpp waaye daañu def suñu kéemtalaay kattan pour jéem a bokk ak yéen li nga xam ne moo ci nekk te jéem na ci indil ay firnde ay tegtal loolu moo nekkoon sababu livre bi ma baamtuwaat ko mi ngi tudd Ousmane Sonko Adji Sarr l'histoire